xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Sylla di aku présentateur ak chroniqueur ci biir télévision en ligne bi di 313 digital yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Moussa Bocar Thiam ginnaaw ba mu bindee akub lettre daal di koy jëmale ci juge d'instruction bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier Farba Ngom bi te muy daal di sàkku juge d'instruction bi daal di bàyyi Farba Ngom ci nu mu gën a gaawee ndax ne am na akub rapport médical ak beneen contre expertise médicale buy firndeel que ne Farba Ngom wërgu yaramam mayu ko mu daal di des ci kaso bi. ginnaaw nag ba kookee di Moussa Bocar Thiam bokk ci avocat wu Farba Ngom yëkkatee kàddu yooyee kii di Sylla daal dina ko ciy tontu kii di Sylla ne lu leer ba am moom mooy que ne sortie bi nga xam ne moom la Yacine Fall di daan amal jëmale ko ci enquête yi nga xam ne moom lañ daan amal ngir daal di saytu nekkinu Farba Ngom ci biir kaso bi te si li ni mel ñi gisoon ci néegam ñaari portable ne daal dinay firndeel que ne Farba Ngom en réalité dara dalu ko te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne kii di Yacine Fall dafa waxoon que ne Farba Ngom daal dinay passé ay minutes yu dul jeex di ko daan communiquer ci biir kaso bi. waaye tamit ne ministre de la justice bii di Yacine Fall yamut woon si li ni mel ndax xamaloon na Sénégalais yi que ne Farba Ngom dafa yore ay vidéo à caractère pornographique. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ku feebar ba sa wër-gu-yaram mun na laa may nga daal di nekk ci kaso bi doo tal di amal ay appel jëmale ko ci heure yu dul jeex waaye tamit ne doo tal di seetaan ay film pornographique. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Farba Ngom bu ko yoonu réewu Sénégal bàyyee jëmale ko ci ay wër-gu-yaramam ne kon dañuy tooñ Sénégal yu bëri yoo xam ne ñoo ngi ci kaso bi te ne ñooñee ñooy gën a dund lu pire kii di Farba Ngom. ne lu leer ba am moom mooy que ne boo demee ca Rëbës am na ñoo xam ne ñoo gën a feebar foppu Farba Ngom te ne ñooñee kenn xalaatu leen a bàyyi ci réewu Sénégal. te ne tamit kii di Yacine Fall daal dinay xamal Sénégalais yi tamit que ne dinañ daal di sàkkuwaat ñu daal di amalaat beneen contre expertise médicale jëmale ko ci wér-gu-yaramu kookee di Farba Ngom bu ko defee ñu soog a daal di xam dëggantaan ndax kookee dafa feebar waaw wala déet. kàddu yi ni mel la kii di Sylla daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Moussa Bocar Thiam di avocat wu Farba Ngom. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.